الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون الذي اختار من الأمكنة مكة المكرمة ومن الأزمنة منها شهر رمضان ومن الأشخاص منها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن النهار يوم عرفة ومن الليالي ليلة القدر ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم القائل في حديث الله من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال أيضا في حديث آخر من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال أيضا من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أيها الإخوة فإننا في هذه الأيام له أيام عظيمة عند الله سبحانه ومن يعظمها فإن ذلك من تقوى القلوب حيث يقول ربنا سبحانه وتعالى ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب فإننا في شهر جاء لتطهرنا من الذنوب والآثام وكل المعاصي وابتدأ بتربية وترويض الشهوات والهوى الإنسان حتى يكون هواه تبعا لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وحيث يتم إيمانه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ji di jëriñ wala ñàkk jaamu ju di lor lu dul borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne nii moo tànn lu ko neex moo sàkk lépp tànn ci lu ko neex tànn ci mois yi chahru ramadan allazi unzila fihi alquran mu tànn ci nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ci béréb yi makkatal mukarrama loolu yëpp pour màggal ko def ci ay ngëneel yu mu deful ci leneen te ku ko màggal yaa ci màgge di ñaan borom bi moom mi nga xamante ne nii moo ñu mayoon daaw ñu fekkee ñu ko doon ñaan mu nangul ñu bàyyiwaat ñu fi ñu fekkee waat ñu koy sant bu baax a baax te di ko ñaan lii ñu tàmbale nii te mooy koor gi mu may ñu kattan ci wér-gu-yaram ak gëm-gëm bu wér ba ñu mun ko yeggalee comme nu mu ko diglee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ko noonu mbokk bi képp koo xamante ne nii am nga sens lu mel ni weeru koor nga bokk ci ñu yàlla tànn pour ñu wooral kooko war nga sant yàlla bu baax a baax war nga xam encore ci lan nga nekk ak yàlla lu ma la gënalee ñu bëree bëri ndax am na ñu bëri lu ñu doon wooral daaw ñii fi mu ne nii génn nañ àdduna ñenn ñi dañoo feebar mënuñu woor ñenn ñi yaa ngi dund ak ñoom dara dalu leen mais seen gëm-gëm ak seen imaan dafa feebar ba mënuñu joxe lii nii yow su la yàlla musalee ci loolu yëpp boole la ñu ko gëm di ko woor may la wér-gu-yaram ba war nga ko sant moom borom bi subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xamante ne woor na weeru koor ngir gëm yàlla ne lii yàllaa ko sant mu gëm loolu ba pare ihtisaaban di yaakaar pay ci yàlla kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy bégalee ne lépp lu mu defoon ci bàkkaar yàlla da koy bal kon weer bi dafa ñëw pour effacer suñu bàkkaar pour seetal ñu ci lépp lu ñu defoon am benn xadis boo xam ne yonent bi nee na julli juróom day far bàkkaar yu nekk ci diggante yi julli aljuma ak aljuma bi di ñëwaat day far bàkkaar yu nekk ci diggante boobu weeru koor ba weeru koor lépp loo ci defoon da koy far
aj lépp loo defoon sa dund lépp da koy far kon suñu yàlla mayee sens yi may ñu temps yu mel nii wala nañ ci profité am ci programme boo xamante ne programme bu fixe la fexe ci yaru comme ni nga xamante ne moo tax a jóg koor lu gën a tax a jóg koor mooy yar ñaari bànneex yi moo tax boroom xam-xam yi suñuy xamale koor dañ naan as-sawmu huwa al imsaaku an shahwatay al batni wal farji min tuluuci al fajri ila gurubi shamsi bi niyati taabud mooy da ngay téye sa ñaari bànneex yi mooy bànneexu biir lépp loo xam ne dafa aju ci lekk ak naan nga téye ci sa bopp lu daganoon ci yow nga lekk ko wala nga naan ko nga bàyyi ko téye ko ngir jaamoo ko yàlla ak lépp loo xamante ne bànneex la loolu yëpp nga bàyyi ko ngir jaamoo ko yàlla te mu ngi tàmbalee bu fajar di fenk jëm ba jant bi fu muy soowee te nag day ànd ak yéene jaamu yàlla ndax yéene boobu moo koy def ne lii nii ngay def jaamu yàlla te bàkkaar yu am yëpp ci nit mu ngi sosoo ci ñaar yooyu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci beneen xadis ne man yadman li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu aljanna ana kan moo may garantil ci yéen lu nekk ci diggante ñaari ŋaam yi ak lu nekk diggante ñaari tànkam yi ma garantil ko aljanna ndax bàkkaar yu am yëpp mu ngi amee ci ñaar yi suñu xoolee nit bàkkaar bu mu njëkk a def mu ngi amee ci gémmiñ mu ngi amee ci lekk suñ maam aadama lu mu defoon feene ak xawaa lu ñu defoon aljanna suñu xoolee bàkkaar bu njëkk am ci kaw suuf bu nit njëkk a def mu ngi aju ci bànneex ci sëy mooy diggante haabil ak qaabil ba rayante amoon ci moo tax koor dafa ñëw pour yar yooyu ndax boroom xam-xam yi wax ne nit ki lu mu gën a yar ab biiram muy gën a yar bànneexam mooy yàllam di gën a faible mais nit ki lu muy gën a ubbi biiram ci lu neex ak naq ci lu neex te bañ ko yar loolu dafay waral encore du mun a yar bànneexam te su mënul yar bànneexam lu ciy topp mooy bàkkaar ak mooy yàlla daf koy yomb moo tax soo gisee daanaka nit ñu alaku ñu bëri lu leen alak mooy benn biir ba walla bànneex ba ñaar yooyu mooy yi nga xamante ne ni tey képp koo dégg ñu koy mamb di wax ci moom daanaka bii la rek walla benn moo tax koor ñëw di yar yooyu ci nit su yaroo ci ñaar yi rek da ngay gis ne pour mu baax dafay yomb mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la te mu ànd ak yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man lam yubayyitil niyya fala sawma lahu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam képp ku fanaanoo wut ab yéene amoo koor loolu nag borom xam-xam yi wax ci lu bëree bëri su weeru kooru teroo nga xool ko gis ko fas yéene am yéene pour woor weer bi yëpp benn yéene boobu mën na yóbbaale jour yëpp ci weeru koor loolu ngir yi am na ñu bëri ñoo xamante ne ni kii nañ ci loolu mais lu gën mooy chaque jour nga beesalaat ko lu gën chaque jour nga beesalaat ko ci ab xëdd mu nekk loo xamante ne tàmbalekaay koor la dog nekk loo xam ne jeexalkaay koor la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne alfaslu bayna siyaamina wa siyaamu ahlil kitaab akalatu sahar li nga xamante ni mooy différence suñu koor ñun ak koor chrétien yi mooy xëdd ndax koo xamante ne xëddut bu mu reeree ay 2 heures wala 1 heure boobu la tëdd nelaw ba yeewu rek continue wooram mu ngi mel ni heure boobu la tàmbale woor te jaamu yàlla boo gis dafa am tàmbalekaay am jeexeekaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lool ci xëdd même su nekk guuxu ndox kese ngay xëddee yéenee ko jour bi moo gën nga bañ ko def loolu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel mbokk bi yàlla may ñu lu mel nii ban programme la jullit bi war a am ci weeru kooram mun ci gañe mun ci amee yar bi mun ci amee njëriñu koor ci yaramam ak ci ruwam lu ci njëkk mooy nit ki na fonk jóg guddi balaa xëdd di jot 1 heure de temps fexeel mu fekk la nga jóg nga naafile loo man jàng alquran ci loo man zikar loo man ba xëdd su jotee nga daal di xëdd yéene jour boobu
loolu nekk nga loo xamante ne nii marqué nga lu bëree bëri ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne julli bu gën ci julli yi ginnaaw farata mooy julli guddi mu nekk loo xamante ne nii dafa am ngëneel yu bëree bëri ci nekk ba borom xam-xam yi di wax ne jullikatu guddi kuy jóg guddi di julli kooku dafay am leer bu yàlla def ci moom ndax day set wicc ci ngissal ndax amul kenn koo xamante ne mu ngi jóg guddi di julli nit ñëpp di nelaw mu nekk am ngissal ga la lay jàngal nga sellal la lay jàngal sellal boobu ne day feeñ même sa yaram feeñ sa jëmm feeñ sa lépp ba borom xam-xam ñu ngi naan même wér gu yaram ki nga xamante ne nii mooy jóg heure boobu moo ko ëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne nit ki suy tëddee di nelaw seytaane day ñëw fas ci moom ci doqam li mu fas fa ñetti fas ne ko nelaw ba yenn ndoor am nga guddi bu gudd yonent bi nee na kooku su yeewoo guddi tudd yàlla benn bi tekkeeku su demee jàpp beneen bi tekkeeku su jullee ñaari rakka ñett yëpp tekkeeku moo tax yenn saa yi nga gis koo xamante day biddanti yooyu des ci yaram bi nga gis ne yeewu tayal mel ni ko feebar tàng xol lool moo di ne takkaay yooyu moo des ci moom day gis ne cawarte boobu du ko am moo tax loolu lu la koy may mooy ngay jóg guddi te jóg guddi nga ne li ci nekk Ibnu Omar nettali nañ ko Ibnu Omar mos na gént benn gént bu raglu gént ab kàmb bu rëy bu mel ni safara ñuy jàpp nit ñi di leen ci sànni moom mu bugg a daw di yooxu di wut ko dimbale mu ne mu jékki-jékki gis benn nit bu leer bu sell ñëw ne ko yow bokkoo ci bu mu yeewoo mu tiit lool mu jaaxal ko lool mu wax ko magam ji nañu Xafsa xam ne soxna yonent bi la woon kooku wax ko yonent bi ne ko ak a neexoon Ibnu Omar bokk ci ñuy jóg guddi di julli guddi moo dina da lay musal safara da lay musal lu bon da lay musal ay jëfe-jëfe Ibnu Omar nee na bu ko yonent bi waxee loolu ba keroog muy dee musu ko bàyyi loolu nekk ay ngëneel yu rëy yoo xamante ne nii am na ci beneen bi yow mbokk bi soo jullee fajar ba pare nga fexe am programme jour yi nga xamante ne xëyi woo ci teel nga des ca jàkka ji di jàng alquran di zikar ba keroog jant bi di fenk nga julli ñaar rakka wala ñeenti rakka wala su bëree ba bëri 8 rakka moo ci gën a bëri loolu soo ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nga tiyaaba ku umra ak ku aj bu mat sëkk bamtu ko ñetti yoon ki nga xamante ne nii yàlla mayu la wërsëg wala mayu la am nga mun a dem umra ji mun a dem aji chaque jour su la neexee nga am tiyaaba kuy aj ci bërëb bi nga xamante ni moom nga dëkk moo di ne soo jullee fajar ba pare des ci jàkka ja di zikar di jàng alquran ba jant bi fenk nga julli ñaar rakka wala gën ci bëri 8 rakka am nga tiyaabaay ku umra ak ku aj bu mat sëkk comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nekk loo xamante ni encore mën nañ ci profité jamono ji ci koor beneen bi mooy ñu fonk di joxe waxtu juróom yi ci jàkka ji te di ñëw balaa heure bi ndax koo xamante ni yonent bi nee na képp koo xamante ne ni ñëw na di jàkka di xaar julli su jullee ñaar rakka toog di xaar julli heure bu mu toog yëpp ba imaam di ñëw dañ koy bindal tiyaaba koy julli dafa mel ni day yaa ngay julli fii ba sa njàpp yàquwul kon loolu nekk na ngëneel gu rëy boo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel beneen bi mooy li nga xamante ne nii mooy alquranul karim nga xamante ne ni weer bi nu mu sant mooy alquran chahru ramadan alladi unzila fihi alquran weer bi nga xamante ne nii ci la ñuy wàccee alquran soo gisee ñu tuddee ko alquran ci arab mooy lu ñuy jàng rek loo xamante ne jàng ba du dagg alquran moo tax kenn du ko mokkal ne bàyyi naa ko kenn du ko mokkal ne man léegi mokkal naa alquran jeex na alquran da nga ciy mokk mun ko mokkal mokk cay tax nga mokkal ko ndax bés boo ko bàyyee mu bàyyi ndax dafa nekk loo xam dañ koy jàng dañ ko war a continuer di jàng moo tax soo ko bàyyee mu dem te jàng bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn xaraf soo ko ci jàngee yàlla dina la bindal tiyaaba te tiyaabu nekk dañ koy ful fukk tiyaaba léegi soo jàngee page ci alquran ñaata tiyaaba nga am loolu nga bàyyi loolu sëgg ci portable wala nekk ci yeneen programme yoo xamante ne nii da nga ciy seetaan mu lay yóbbu ci yeneen di lay yóbbu ci ay bàkkaar di la fàttaloo sa koor xoolal heure bu ñuy passé ci yeneen yi
lu bokkut ak alquran su nekkoon lépp dañ ko jagleel alquran ñaata tiyaaba la ñuy am ci koor. moo tax même seytaane nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne seytaane jamono bii nii dañ koy tënk dootul amati benn axe ci nit ñi. moo tax seytaane ko muus la day fexe ay programme yu bëri yoo xamante da koy bàyyi pour koor gi nga xamante ne du mën a liggéey mais dina am luy continuer. am ay nitam yoo xamante ne nii dina leen sawarloo ba ñu préparé ko bu baax a baax teg ko nag côté yoo xamante ne nii côté boo xamante ne nii ñaan rek moo fa baax. fi nga bëggee dogoo ñu indil la ay programme yoo xamante ne moom ngay topp ba fàtte ñaan te ñaan boobu nga amoon sa koor. ñaan boobu nga xamante ne lépp loo ci ñaan day nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti ñaan yi kenn du ko delloo. mu tudd ci ñaan ki nga xamante ni day dog mais nga topp yoo xamante ne nii ba fàtte sax dog yenn saay ba dañ laan la sax dog jot na wala dog weesu na ñaan sax waxaale wuñ ko yow dafa mel ni lu taxoon ngay woor yëpp këpp nga ko dem nga ci leneen yooyu yëpp nekk loo xamante ne nii dañ ci war a bàyyi xel xam ne dañoo nekk jamono joo xamante ne nii dafa raar dafa jëfe dafa cher ndax du ko bëgg ku ne am ko mais yàlla su la ko mayee yow war nga ko yëg war nga ko fonk war nga ci profito marqué ci ay tiyaaba yoo xamante ne nii dina mën a defar sa tund yëpp. ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne mooy baaxal yal na yàlla baaxal suñu xol baaxal suñuy xel baaxal suñuy programme lépp lu ñuy jegeel aljanna mu xër ñu ci lépp lu ñuy jegeel safara mu soril ñu ci loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal. aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. allahumma 'allimna ma yanfa'na wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. mbokk yi ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhaana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di continuer rek ci loo xamante ne ni mooy programme koor journée boo xamante ne day fees dell ak jaamu yàlla am yaakaar ju rëy ci ay tiyaaba. soo ko passé nii nga xamante ne nii saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lañ ko doon passé su demee ba nga xamante ne nii julli nga tisbaar ñu xool jàkk yu ëpp jumaa yu bëri ci Sénégal heure boobu dañuy profito di tafsir alquran al karim ci biir jàkk yi nga nekk koo xamante ne da nga koy fekkee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci benn xadis ne majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitab allah wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim arrahma wa ghashiyatuhum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa xafathum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda. yonent bi nee na amul ab mbooloo buy dajaloo ci benn ci néegam yi di jàng alquran ak di ko nafar ak di ko firi ak di ko jàngat lu dul ne yàlla dina leen garanti ñeenti mbir yii. bu ci njëkk dina wàccee ci ñoom ab dal ab confiance ab yaakaar bu baax ay xel yu baax ay xol yu set ba pare wàccee ci ñoom yërmandeem ba pare yónni ci ñoom ay malaaka yoo xamante dañ leen wër côté bu ne ba pare malaaka yooyu dinañ leen tudd ci bërëb yi gën a tedd te mooy borom bi subhanahu wa taala. ndax suñu delloo dañ naan ko bërëb bu ñu teewoon de ñu fa doon firi alquran diw ak diw ak diw ak diw teewoon nañ fa te yàlla moo leen gën a xam ñu tudd la ci bërëb bu gën a tedd mu nekk loo xamante ne nii war nañ ci profité. yonent bi mus na wax saxaaba yi su ma leen waxoon ne àll bii nii nekkoon ci ginnaaw Medine ku fi duggoon fekk fi lu mat fukk gëléem yoo xamante ne ni gëléem yu mag lañ yu toll ci ëmb yëpp toll ci seen waxtu jur nga ñëw jël leen te yaa leen moom te amoo ci benn bàkkaar kanaa ku nekk ci yéen bëggul loolu ku nekk ne yonent bi bëgg naa mu ne ko kenn ci yéen su demee jàkk jàngee fa benn aaya alquran lu muy am ci tiyaaba moo ëpp lool loolu ngeen di yaakaar misaal boobu ma leen di jox mu nekk loo xamante ne mbokk yi war nañ ci bàyyi xel rawatina alquran ci weeru koor jullit boo xamante ne nii jullit lay woyoo mënu sax lire téere alquran mënu sax gis bind mënu sax jàng alquran loolu nekk na loo xamante ne mbokk yi lu raglu la téere boo xamante ne ëllëg si biir soo demee sa bàmmeel bokk na ci question li ñu leen laaj li ñu la war a laaj maa kitaabuka ban moo nekkoon sa téere bi nga gënoon fonk doon ko jàng su nekkee leneen la loolu ngay tontu ragalal ëllëg si biir
ñu laaj la ko nga wax leneen lu bokkut ak alquranul karim. mbokk yi nekk mag wala nekk jigéen wala nekk góor taxul nga am ngantu ci jàng alquran, ndax alquran ñu ko njëkk a jàng ay mag lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko yónnee ay paala jamalanteeg ay mag ak ay ñu borom soxlaak borom, te ñooñu ñoo jàngoon alquran man ko. kon yow mi nga xamante ne nii yaa ngi layee ne mag nga te jàngoo alquran, loolu du lay, ndax ñu njëkk jàng alquran ay mag lañ. kon nañ ci góorgóorlu, ndax yii nii mën nañu wax ne yàggul am, mais tey mag ñi lu bëree bëri mën nañ ko ci def, comprendre nañ ko ci, même suñu jàngul xamutoon dara. ni nga xamee chiffres yi xam lettres yi xam loolu, soo ko sonnoon ci xam alquran mun ko jàng. kenn amul lay ëllëg si biir si kanamu yàlla mu ne ko man jàng woon alquran. su la sa papa jàngalutoon soo màggee da nga ko war a jàngal sa bopp en tant que jullit nga. te lu njëkk wàcc sa téere mooy jàngal iqra, moo njëkk wàcc si alquran, moo njëkk wàcc sa diine. nanguwoo jàng wala nga jàng leneen bàyyi li nga waroon jàng, loolu ëllëg si biir ana lan ngay wax yàlla borom bi subhanahu wa taala. loo xamante ne nii jaamu yàlla yëpp fii lay arrêté ba mu des jàng alquran. keroog aljanna suñu yàlla mayee ñu dugg aljanna yàlla nañ ci yàlla boole. keroog kenn du la wax jullil nga monte, kenn du la wax wooral nga monte wala ajal nga monte, jàngal alquran. jàng alquran rek ci la ñuy rawante ci biir aljanna. ku nekk fi nga tolloon ci alquran foofu ngay toll ci aljanna. mu nekk loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel. ngéneel bu alquran am su ko nit xamoon du siggi ci alquran. moo tax xoolal Ousmane bun Affan jëfe-jëfe yu mu amoon ak problème yëpp taxul ne même buñ koy rey ci kookaami lañ ko reyee. sëgg ci rek bañ a sëgg, loolu nekk loo xamante ne lu rëy la. mbokk yi soo leen gisee weeru koor am màgg bii am màggaay bii nii dara mayu ko lu dul alquran ju ci wàcc. laylatul qadr soo gisee mu gën guddi yëpp ba yàlla mayee ci bonus boo xam ne mayee ko ci benn jaamu yàlla. ndax saxaaba yi Yonent bi dafa musa toog di leen nettali benn waay ci waa banu Israël koo xamante ni jaamu na yàlla ay téeméeri at yoo xamante ne nii bëccëg yëpp daf ko woor, guddi yëpp da ko doon julli. ñu ne ah kooku moom tiyaaba yi doy nañ la am. yàlla ne leen may naa leen tiyaabaay kooku ci benn guddi. te laylatul qadri xayrun min alfi shahr moo ko gën, moo gën junni weer. waxuñu mooy tollu julli, moo ko gën la yàlla wax. mu nekk loo xamante ne ni lu ko may mooy alquran di ci tàmbale wàcc. ndax alquran mu ngi tàmbale wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi laylatul qadr. looloo tax guddi gi am daraja ji ni xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo gisee mu nekk xeet bu yàlla gën a bëgg, yàlla gën a fonk, mooy alquran di ci wàcc. yow mii jullit su nekkee mokkal nga alquran yaa gën keneen ku ko mokkalul. moo tax Yonent bi ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. ku gën ci yéen mooy ku jàng alquran ba pare di ko jàngale. beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon won ci dundam, daf ko doon wone. Yonent bi su doon yónni ay nit ci benn mbir da leen di laaj ana yéen kan moo ci gën a mokkal alquran, kan moo ci ëppale lu mu mokkal alquran. suñu ne diw mu ne yaa leen di jiite, yow yaay seen jiit ba kër ngeen di ñëw, lu mu leen wax def leen. Yonent bi ne leen soo leen même soo foo leen mënta nekk kuy nekk seen imam aqra'ukum li kitaabillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même su demoon ci guerre am ñu décédé ci guerre bi shahid suhadaaw yi su leen doon suul borom alquran yi lay jiital ba pare doog ci teg ñeneen. loolu yëpp di wane ne ngëneel bu alquran am. ñu nekk ci weeram kon nag war nañ ko xam, màggal ko, sëgg ci. te bokk na ci sunna ci koor nga wàccee ci alquran même su nekkee benn yoon. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque weeru koor Jibril da doon ñëw di ko dégluwaat alquran muy tari. nee na année bu mujj bi Yonent bi déglu na ko ñaari yoon. mu nekk loo xamante ne ni kon jullit bi gën ci tuuti war nga mun a wàccee alquran benn yoon ci biir weeru koor. mais yow jullit bi su nekkee sa dund yëpp wàccee woo ci sax alquran, mosoo liir téere bi fu mu tàmbalee ba fu mu yem, kooku soo demee ci yàlla lan nga koy wax. kon war nañ xamaat ñun lu ñu war ak lu ñu fi indi ak lu ñu fiy bàyyi ak keroog àllaaxira lu ñuy laaj ñu préparé xam ne adduna bii nii wallahi dafa jeex. lépp lu fi neexoon fi mu ne nii naqari na, lépp lu fi neexoon nga naan lii ba neex la léegi neexatul. ndax soo amee yenn yi di lekk yenn yi ñu arrêté la ne la lii bàyyi ku nekk ci ñun am na loo xamante ne nii bànneexam la benn mënu ko am wala mu am ko ñu tere ko.
kon lan moo fi neex lu dul jaamu yàlla. kon ñu gën a góorgóorlu ci loolu rawatina nag ñu nekk ci weeram, weeru alquran, weeru jaamu yàlla, weer boo xamante ne nii luñ ciy julli amul weer bu ñuy julli doy ni lu ñuy julli ci weeru koor. soo xoolee nu ñuy jàngee alquran amul weer bu ñuy jàngee alquran comme ni ñu koy jàngee ci weeru koor. soo xoolee ay sarax ay def lu baax encore amut weer bu ñu koy def lu doy ni weeru koor. kon nag nañ ci gën a góorgóorlu gën ko fonk profité ci di ci ñaan borom bi subhanahu wa taala bañ ci fàtte ñaan rawatina ñetti palaas yi. jamono ji ngay xëdd bul fàtte ñaan. jamono joo xamante ne ni yaa ngi julli ba ci dernier rakka bi ba nga def sa tashahhud ba pare def taaya ba pare balaa ngaa sëlmal bul fàtte ñaan foofu heure nangu ñaan. jamono yi ngay dog bu ci fàtte ñaan te na nga am programme. année bii nii na nga xoolaat sa bopp yow lii nga gën a soxla ci année bi lii ak lii ak lii chaque heure ñaan nga koy bamp te nga gëm ne lii yàlla dina la ko nangul. wallahi koor du ñëwaat ne lu du danga ko am ndax bëri na borom xam-xam wala ñu baax mag ñu baax ñoo xamante ne nii lu leen may mooy dañ doon am programme weeru koor chaque heure wala chaque kii wala chaque julli nga koy fàttali yàlla. yàlla du fàtte mais bëgg na ku ko fàttali ndax day xam ne lii nga koy wax lu dëggulu ci yow. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla du nangu ñaan boo xamante ne nii xol ba daf ko sàggane wala fonk ko wala bëgg ko wala amul yëg-yëg ba. mu nekk loo xamante ne lu am solo la di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo ñu may ba ñu fekkee boole ñu koy wooral weer bi ba ñu tàmbale ko ba yegg fii nii yàlla may ñu bokk ci ñu koy yeggale. yàlla boole ci ñoo xamante ne ni dina nangu seeni ñaan ci weer bii. yàlla boole ci ñoo xamante ne dina leen yërëm ci weeru koor bi. yàlla boole ci ñoo xamante ne ni dina leen goreel ci safara ci weer bii nii. loolu yëpp yàlla am na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal. rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar wa adxilna aljannata maa annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasna ulaika rafiqa. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصالح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم كما بلغتنا رمضان وفقنا لصيامه وقيامه وإكثار الدعاء فيه يا رب العالمين. واجعلنا ممن تقبلت لهم هذا الشهر المبارك وممن رحمت لهم وغفرت لهم واعتقت رقابهم من النيران في هذا الشهر المبارك إنك قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.